asalaamaaleykum mbokk yi asamaan su dal la ñuy xaarandi ci guddi tey gi le ak ay température yoo xam ne dana wàcc ci yenn gox yi rawatina ci diggu réew mi bu njëmee nag ba ëllëg mbokk yi ci daanaka alxames bi tàngaay bi dana fi fës lool sax température yi dana jege ñeent fukki degré ci yenn gox yi mbokk yi li gën a fës tamit ci xibaar yi bokk na ci nawet goo xam ne jeex na ci daanaka réew mi yëpp fudul nag boori Ziguinchor Sédhiou Kolda ak Kédougou foofu ñu ngi fay xaarandi ay taw yu néew fi lekk daanaka weer bi di teru weer gu bees bi di teru mbokk yi ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le suñu animation satellite moo ñu wan ay niir yoo xam ni dana jóge ci géej gi wàllu yaan dugg ci dëkk bi ay niir la yoo xam ne nag taxul danañ gis asamaan si bu baax niir yi nga xam ne ñu ngi joxe taw nag danañ desandi ci boori Guinée mbokk yi ci guddi tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba ñu ngi séntu asamaan si ni ñu ko waxee léegi asamaan su dal lay doon daanaka asamaan si dana leer bu baax dana am tuuti niir nag yoo xam ne dana doxantu ci boori bëj Saalum jàpp bëj gànnaar ak boori sow dëkk bi ngelaw li dana wéy di jógee boori bëj gànnaar ak sow laal na gox yu bëri ci réew mi ba tax na sax température yu dal la ñuy xaarandi mbokk yi ci diggu réew mi rawatina boori Kaffrine Fatick Diourbel waaye tamit ca Thiès Mbour ak Louga foofee température yi dana dalee ci ñaar fukki degré jëm ba ñaar fukki degré ak ñett waaye tamit ñaar fukki degré ak ñett la ñuy séntu ca boori Ziguinchor li des ci dëkk bi température yi dana dalee ci ñaar fukki degré ak ñeent ba ñaar fukki degré juróom benn mbokk yi maanaam diggante Sédhiou jëm ba boori Kédougou waaye tam penku réew mi jëm ba boori bëj gànnaar maanaam ca boori Ndar yi nga xam ne nag mooy Dakar foofu la température yi di gën a kawe te toll ci ñaar fukki degré ak juróom ñaar mbokk yi séntu ñu taw nag ci guddi tey gi la ci réew mi mbokk yi ëllëg bu ñu demee daanaka tàngaay bi moo fi gën a fës jant bi dana fi ne ci gox yu bëri ci réew mi dana am tuuti niir ñuy gox sa gis ca boori bëj gànnaar ak boori sow waaye li fi gën a fës mooy tàngaay bu tar boo xam ni dañ ko nemmeeku ca boori diggu réew mi bëj gànnaar ak penku toll ci fanweeri degré juróom ñett jëm ba ñeent fukki degré ak benn fanweeri degré juróom ñett ca boori Diourbel waaye tamit ñeent fukki degré ca Kaffrine Linguère Louga ak ñeent fukki degré ak benn ca boori Bakel jëm ba boori Louga li des ci dëkk bi température yi dana dalee mbokk yi ci fanweeri degré juróom benn ca Ziguinchor ba juróom ñaar ca boori Kédougou waaye tamit fanweeri degré juróom benn ba juróom ñaar diggante Thiès Mbour Fatick jàpp Kaolack ak boori Ndar fanweeri degré ñett la ñuy séntu nag ca Ndakaaru capitalu Sénégal ci ëllëg ci alxames bi mbokk yi li nga xam ne moom moo gën a fës ci xibaar yi mooy tàngaay boo xam ni danañ ko nemmeeku ci diggu bëccëg gi ci gox yu bëri ci réew mi rawatina nag boori diggu réew mi jàpp bëj gànnaar ak penku leneen li ci gën a fës mbokk yi muy nawet gu jeex ci daanaka réew mi yëpp rawatina nag boori bëj gànnaar diggu réew mi jëm ba boori sow tuuti taw nag ñu ngi koy séntu fii léeg weer wi di jeex diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda ak boori Kédougou mbokk yi li ma doon xibaar yi jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo ci diggante bi nag mën ngeen wéy di ñu topp ci suñu xarala yi rawatina ci Facebook ci X mooy Instagram waaye tamit ci Twitter ngeen baal ma mooy X waaye tam YouTube ak www.anasim.sn di leen ñaan rek ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel rawatina nag tàngaay bi ngir mën a aar seen bopp ak seen jumtukaay jërë ngeen jëf